بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكو جلدي كوميسون بيغا خامني موي سايتو ويروي دا نيك تي بير كورناسيون دي ميزلمان دي سينيغال داجي نانيو تاي جي ci barab biñu baxo dajé ci wérwu nek mu tollo won alhamis ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wérwu koor gi ci atum 1444 tollok la 20 avril 2023 don sayatu lu jëm ci wér wi nga xamni mom lañ doon sentu ta moy wérwu shawwal yalla dogal na biñ ko gesto ci bir rew mi ak ci bitim rew li mo rot ci ay xabar moy wer wi feñna fi ci bir senegal gis nañ ko fi ci dakar ci jamma gan fora gis nañ ko fi ci lagros gis nañ ko ci region bu louga fuñi wax nger malal gis nañ ko ci région da kaoulax ci département ñoro gis nañ ko tam ci côte d'ivoire gis nañ ko tam ci arabie saoudi kon ci lolu commission bañ xamal julit yépp suba ci aljuma ji moy bis bu ñëk ci wéru shawwal 1444 tolo